dal leen ak jàmm bés ni ki tey naka Guy Marius Sagna naka ca Kédougou laay liggéey bés bi le jour naka moo xëy fësal boobulee xibaar boobee naka Abdoulaye Diouf Sarr moo ko fësal moo jël boobulee dogal naka jëlee Guy Marius Sagna ci Ndakaaru yóbbu ko ca Kédougou yéenekaay bi di wax mel ni kuy wax ak ab prisonnier te naan Guy Marius Sagna transféré yéenekaay bi ne boobulee bërëb naka ab lieu de punition la ñu ko duppee Mamadou Dia ak ñoom ñëpp naka foofee def nañu fa prison ci diirub naka fukki at ak benn waaye moom Guy Marius Sagna du nekk ci ab mag waaye naka ci ab dëkk boo xamante ni prison à ciel ouvert lay doon nataalu activiste bi naka ci biir yéenekaay bi di bés bi le jour yéenekaay bi di critique naka ca assemblée nationale la xëy niki démb la ñu doon natal naka budget Abdoulaye Daouda Diallo di ministre du budget le budget 2022 en 5 chiffres budget ba naka moo ngi doon lu tolloo ko 5198 milliards eskay taux de croissance bi naka ba ñu niseur moo ngi war a toll naka ci 5,5%, déficit budgétaire bi naka toll ci 4,8%, taux d'endettement bi naka toll ci 64%, 142 programmes 10 dotations ak 132 programmes 7 ya ñoo composé les comptes spéciaux ba mu ca noppee naka moom ministre Abdoulaye Daouda Diallo nee na député yi naka yokk ngeen ci moteur démocratie bi iwil ngir rek mu gën a ratax enquête quotidienne Abdoulaye Daouda Diallo naka annoncé na la reprise nee na seenu politique de redynamisation naka xalaat nañu ko yitee naka càmbar nañu ko ba mu leer naka moo ngi xam ne naka bor bi ngàllu ci ndodd ko Sénégal naka maîtriser nañu ko dëgg ak itam investissement ya ñu ciblé koppar ya ñu war a liggéey naka ci atum 2022 moo ngi toll ci 5198 milliards les échos ak wàllum koppar yi naka directeur de la prévision et des études économiques nee na croissance économique ba naka ñu ngi ko projeté ci 13,2% ci atum 2023 bu mu yem ci ay wax rek nag réewum Sénégal naka moo ngi pesé lu toll ko 0,9 milliards de barils de pétrole ak 36,9 TCF de gaz waaye naka bu impact Covid 19 yi persisté naka croissance économique bi warees na dem ba 11,5% ci atum 2023 laata 2022 ak élection locale yi dépôt liste électorale yi naka bras de fer dëgg moo am ci diggante préfet ak cour d'appel waa GRADEC lii lañu ci càmbar nee nañu dépôt liste électorale yooyu naka li ci gën a fës mooy ñàkk a maîtriser procédure yi ak rigueur bi nga xamante ni moom la ñu teg ci kaw autorité administrative yi cassation des préfets naka cour suprême naka lii rek la war a def te mooy naka delloo verdict bi ci lu amul benn parparloo te ñu xam ne naka giita ngaas googee du gàllankooral benn yoon naka calendrier électoral bi Walf Quotidien ak Khalifa Ababacar Sall naka ngir mu dund ci politique boobee loolee tax naka mu taxaw naka ñàngal takku ba dëgër naka wane dooleem yépp naka ngir rek ñu bañ ko faagaagal ci langue politique yi Tribune Quotidien moo ngi xëy di àddu ci wàllum yorimu ndox mi ci réewum Sénégal Serigne Mbaye Thiam naka mi ngàlloon lépp naka moom moomee rek lañu ci duut baaraamu tuuma Sen'Eau naka lañu wax ab scandale bu réeree moo ngi noonu naka quartier yu bari yu Ndakaaru naka ñoom mënuñoo fexe rek ba jotee ci ndox mi ñu ne deeta waaye facture cher bu yegg ci lool te kenn xamul li ko waral ndax ndox mi sax léeg-léeg naka du sell mi ñaan Diouf naka ne Sen'Eau ab fiasco politique dëgg la waaye naka les travailleurs hydrauliques naka rilo ñoom ñëpp naka salfaane ñu seenu pa liggéey tàggat yaram Siteu naka dànkaafu na Pape Abdou Fall nee na ko delloo relikaam wala rek mu buubu ak gàngooram naka jël si ko ci nii wala ci nale ñu nettali leen lu doy waar la xewee foofee ca yëmbal benn paadaal bu am lu toll ko juróom-ñaar fukki at moo ñàkk bakkanam ci hôpital ba gannaaw ba mu jotee ab ñaareelam nag bu ñaareel boobee jota ngoy ci li nga xamante ni moo di Ablaye Ndiaye ñoo ko déggandu jàngeen jëf ba ëllëg